jigen du yow damay nax sama bop wala lo ko dul deug ba lu ci gëna graw sax moy moy polygame man je suis un polygame fekke da nga na rewer xalé yu jigen yépp teddé lé man so paré ma wër hôpitaux yi faju ji infection da dama ci fat gui na waxu ni ko da am ni may teddé eh man waw lañu ko fat lañu def non lañu ko fat ki né eh jarru lañu ko fat ki né man fat eh jarru lo da nga dem ci fat gui ni ko gis na la wala damay doxat eso arrêté di perturber sama ménage ma laaj la ban zaaro digel asan drogue ngay jaay drogue nga wax dé